daal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi ñu daal di dikk li gën a fës si xibaar yi. Sidiki Kaba jëwriñ bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum biir réew mi ginnaaw le 2 avril nit ñëpp xaar ñu tàmbaliwaat processus électoral bi kàddu yi ni mel nag moom Sidiki Kaba moo ko daal di fësal. mooy xam ne que ne nag le 2 avril bu jotee président Macky Sall dootul nekk président bu Sénégal waaye nag ginnaaw loolu dañu jàppoon ne président assemblée nationale moom mooy ñëw toog moom nag li mu wax mooy que ne bu boobaa dañuy tàmbalewaat mbir yi à zéro kon nag 19 candidats yi nga xam ne conseil constitutionnel tànnoon na leen ne ñooy dem si yile élection boobaa ñëpp dañ leen di éliminer waat ñu tàmbalewaat mbir mi à zéro. nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool nag ñu bari nag ñàkk nañoo ànd si Sidiki Kaba li nga xam ne nag daan na koy wax. àtteb Ousmane Sonko ak état bu Sénégal dinañ ko amal le 14 mars 2024 jëm si liñ génne woon kii di président Ousmane Sonko si liste électorale bi le 14 décembre tribunal bu Dakar dafa joxoon dëgg kii di maire bu Ziguinchor bi ngir ñu dugal ko si liste électorale bi. ci fàttali nag ndaw si nga xam ne moo di Adji Sarr moo tuumaal kii di Ousmane Sonko maanaam yàkkataan ak menace de mort tribunal bi setal ko si yooyu tuuma daal di koy daan ñaari ati kaso yoo xam ne nag du ko tëdd si corruption de la jeunesse le 1er juin 2023 état bu Sénégal daal di sukkandiku si dogal bi dindi Sonko si liste électorale bi député ba woon nag def recours sa tribunal administratif bu Ziguinchor. attakat bi di kii di Sabassy Faye sàkku ñu delloo ko ci liste bi le 12 octobre 2023 état daal di defaat appel sa cour suprême le 17 novembre këru attekaay bi nga xam ne nag moo dàq atte ci Ziguinchor daal di sàkku tribunal bu Dakar atte ko waa tribunal bu Dakar nag bi ñu ko atte 14 décembre jox président Pastef bi dëgg ngir ñu dugal ko ci liste électorale bi ndax contumace bi taxoon ñu dàq ko ci liste électorale bi daan bi amatul ndax Sonko teg nañ ko loxo le 28 juillet 2023 ci la état defaat nag appel ñu war ko àtte le 14 mars 2024 bi nga xam ne nag ci lañ jëm.